nit yaay may sa bopp respect man li ma wax rek nee na man je suis fière de moi-même de porter ma fierté en bandoulière dans une carapace titineuse nit da ngay fonk li nga doon du ko ñëw rek jam la du ko ñëw nga wanew mbaa nga nekk ci benn rajo rek barki dem ba ngay génn di wanew yooyu nekk na loo xam ne lii amul benn maanaa man toog naa sama kër may déglu benn rajo mu naan ko waaw maire bi daal man maa dem seen kër mu tegal ma bi sombi bu neex mais maire boobu togg sombi est-ce que bëggoon nañu wax ko ci rajo bi est-ce que bëggoon nañu wax ko ci rajo bi man damay lay wax loo xam ne lu ma marque ci rajo la RTS la woon dama génn may dem suñu benn kër xarit may fowi ma dégg rajo bi naan waaw ngay dem di taxawaalu au lieu nga dem raxas say ndab fekk man ni nga ma génn ay ndab yu ma war a raxas ndax raxas ndab rek laa bañoon doon laa wàññee ko waat ma ne kii man lay waxanteel te gisuma donc nit boo toogee ci rajo indi ci loo xam ne lii day yeete indi ci lu am fayda indi ci loo xam ne lii day yeete nga gis ko doon def lu bon ku respecté lu yaayam walla ku xamul lu muy waxee jàng ci ay leçon lu am solo la mais léegi animation bi lu leen neex la ñuy defee mais da ngay xool rek léegi ay jógin dañ koy toiletoo sax di ko yóbbu ci ay xew nga sol jógin nga demee ko baal te loolu amul woon dans les temps donc surtout ma façon wax yi nga xam ne dafa bëri li ma la wax rek nee naa la à l'heure actuelle notre époque est tellement bavarde mais ñooy baax ba léegi di yaru ba léegi nga xam ne la politesse a été toujours la fleur de l'humanité ñoom ñu ngi koy jëfee waaw. yaay ñu gis tamit ni léegi ci surtout ci média bi dafa bëri loo xam si léegi daf ciy xew weerante bi tey jël ay nit posté leen ci internet naam yaa ngi topp actualité ndax fan yi dégg nga ay coow yu bëri fi amoon ci ay nit bëgg a yàq deru nit wala envoyé ko tey loolu tamit nan nga ko gisee muy xewe fii ci Sénégal en tant que yéen ñi nga xam ne da ngeen daan toog ci rajo di yeete ay xale yoo xam si du ñu def lu bon xamuñu ko woon mais dañu gis léegi ay xale yu ndaw di photo di dugal lu leen neex ci biir internet bi donc loolu tey yéen yow nan nga ko gisee en tant que koo xam si yaa ngi dund ci biir monde média. waaw xam nga su gàcce amatul lu ñu dundee day yomb tukulóor neen su gàcce nat yi ku bu reewee bat man d'une part it maa ngi sant Mamadou Ibra Kane ndax je me suis tellement perfectionné en pulaar li ma wax li ma la wax li rek la léegi drogue bi maar di taali c'est à la porte de qui que ce soit lu ñu xamul woon démb ak bërki démb mi ngi fi mais suñu yaay bu njëkk mag ñu njëkk yi sumbul yii saaku sumbul lañ doon indi suñ ko sottee ba mu jeex ñu jël saaku bi fëgg ko sër ko nga baal ma daal koy def sëru njiit laay kenn du ko xam mais léegi sutura boobu moo amatul ci xale yi yow ana nooy jëlee sa nit nga foto ko dem di ko def ci ay internet wala yow ko jigéen ngay dem di génn say cër di ko def ci internet nee naa leen mag bu ci bàyyiwul aborder xale ci gàcce lay dëkk ndax dina la filmer dem pourcentage la te loolu nekk noo xam ne rafetul te itam cyber bi man su ma sañoon lu mel ni internet dañ koy baare au niveau de la jeunesse parce que xale yu ndaw léegi bu ñu duggee ci salle yi du ñu seetaan ay pornographie rek lañu seetaan gàcce amatul rusukaay amatul loolu itam maa ngi ci woo imaam yi ñu ciy perche bu baax imaam yi nañuy perche ci loolu xëbal loo xale yi tuuti. yéen tamit ñu nekk ci rajo yi di wax nit ñi di leen déglu. ñu ngi ciy wax man de maa ngi ciy wax man mi maa ngi ciy wax te nee naa leen xale dafa war a am yar am tegg dugg ci nekk fëggloo loolu yëpp ci rewandel man ba léegi billaahi wallaahi taala heure bu ma lekkee ba pare damay maasale sama kanam parce que ca yar ba la yar dafa am solo mais sa doom ñëw allo pa allo mère mais yaral sa doom loo gis jar ci base bi la xale bu amul yar amul dara donc loolu dama ci soññi parents yi itam ba léegi xam nga nit ki nul n'est parfait mënoo doo defandoo yëpp mais di nga am léeg-léeg loo ci wëlbati te weñ nag ci tàngoor bi la ngay mën a wëlbati soo ko bàyyi mu noonu brigade dootu ko mën a wëlbati. jërëjëf Yaye Kane Diallo xam naa émission bi xëccu na jëm ci jeex liñ ma cërale woon ci waxtu ma bàyyi la rek lan ngay tàggatoo ak ñu ñuy seetaan. mais leen di tàggatoo di nuyu waa Rewmi FM di la gërëm yow Alioune Gueye ngay xale bu baax xale bu bëgg li ngay def xale bu am yar teggin may nuyu sa soxna di la ñaanal yàlla wér ak gudd fan di nuyu sunu caméraman bi di Abdourahmane Thiam di ko ñaanal yàlla wéral ay loxoom wéral xam-xamam
di la ne nag rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin jërë ngeen jëf. jërëjëf kooku moo nekkoon sunu gan Yaye Kane Diallo ñu xam ko bu baax a baax ci li nga xam si moom moo di animation ci rajo Futurs Médias ñi ngi koy gërëm bu baax a baax di ko ñaanal jàmm moom tamit sunu yaay ju baax la fonk ñu lool jox ñu cër ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm tamit mboolem ñi nga xam ne ci bitim réew ñi leen joxaat dig daje incha allah ci beneen jataay di gërëm bu baax a baax sunu info réew mi jaa ngeen jëf mbokk yi ba beneen